pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon ànd ci Kaaj Mansour Diop. moo la bàyyeeg sa bopp ba li nga bay mënoo koo jaay kii di la laaj sa kàddu mooy ki la bàyyeeg sa bopp ba boo tawatee doo faju kii di la laaj sa kàddu mooy ki seetaan université ubbi te benn étudiant mënut a jàngi kii di la laaj sa kàddu mooy ki la bàyyeeg sa bopp ba sa doom sa jaxbaat sa sët ñëpp gedd Sénégal dugg ci àll bi ngir def immigration clandestine ñi ëpp ci ñoom faatu ci géej gi ñeneen faatu ci désert bi kii di la laaj sa kàddu mooy ki nga xam ni booy manifester mu duma la gazé la mooy ki nga xam ni du hésiter bu jotee ordre ngir ñëw attaqué la ba ci sax si biir néeg fekk la ngay nelaw mu persécuté la jàpp la yóbbu te duñu la jox benn explication lii may wax lépp ay misaal la yu mënuñ ko jàpp ci histoire Sénégal ci nguur gi fi nekk tey kii seen candidat di laajaat tey dagaanaat ngir ñu falaat ko boo demee fu mel ni Dugaar duñ ko fàtte ndax dund nañu souffrance su jàppante ak xëccoo suuf fajar lañu fa ni cëpp taxañ leen yóbbu lii may wax nii ndaw yi duñ ko fàtte surtout 2023 kenn mënut a dénombrer xale yi faatu ci géej gi ak ci désert bi lii may wax kenn du ko weddi campagne agricole bu kenn mënu laa wax point de vente ban la ñu jaayee ak nu ñu fa jaayee gerte lii may wax kenn mënu koo weddi ak càggante gi am ci fajkat yi ay soins sax mënuñu ko am waxuma la ak paj mu dëgër fii ci Sénégal lii ma lay wax nii kenn mënu koo weddi ak bu ñu gisee université bu Dakar ni enseignement bi tëddee ñi nga xam ne dañ leen di wax ay volontaires polyvalentes doon ñi ñuy tàggat pour ñuy jàngale ci case de tout petit yi ñu ngi ci grève de la faim ndax dañu leen a fayul ba noppi liñ leen waxoon defuñu ko kii di la laaj sa kàddu mooy ki mënta contrôler marché bi ba xamoo sax kilo ceeb ak kilo suukar ñaata lay jar ndax li nga koy jënd fii bokkul ak li nga koy jënd fii kii di la laaj sa kàddu muy ki nga xam ne nee na daf lay génne ci goutte gi nga nekk et pourtant dafa mosoon di gouverner kon bi ngay souffrir daaw jéeg ak daaw fan la nekkoon pourtant boo jalgatee mu teg la loxo pourtant boo manifester mu teg la loxo te loolu lépp sa ay droit la mu aaye la ko dootoo def manifestation pratiquement lépp lu nekkoon say droit daf ko futti ci yow benn droit bi nga desee mooy sa kàddu mu ngi lay nax pour jël ko da ngay nangu da nga xamul foo jëm est-ce que xamoo li nga bëgg yow sénégalais bi yow lay waxal mouvance présidentielle bi nga xam ni 2012 ba léegi ñoo nekk ci bopp Sénégal jiite Sénégal fukki at ak ñaar li ñu mëneen wane nañu ko li ñu antan teg nañu ñu ko ngeen ñëpp gisandoo situation bi ngeen dund 2012 ak léegi bu ngeen avancé baax na bu ngeen avancé wul gisal ngeen ko seen bopp dëkk bu avancé nag ci ay infrastructure wala ay taax yoo moomul muy ay taaxi privé mënuñ ñu ci xayma am ak tolluwaayu nit ki dëkk bi moom école yaa ngi yokku clinique yaa ngi yokku oto yaa ngi yokku université yaa ngi yokku taax yi ñu ngi yokku étage yi muy building yi ak immeuble yi mu ngi yokku waaye ndax gis nga sa bopp ci yokkute googu yow foofu la question bi ne ndax am nga oto yan condition nga amee oto ndax tabax nga immeuble est-ce que sax am nga terrain est-ce que tali bi ngay jaar baax na est-ce que clinique yi yokk yi am ci dëkk bi tax na sam paj wàññeeku est-ce que école yi yokk yi am ci dëkk bi tax na sam njàng gën a baax est-ce que way takk der yi yokku ci dëkk bi tax na sa sécurité yokku déedéet dong nga may tontu moo lay wan ni kon bu lépp doxee te yow bokkoo ci liy dox mooy wane ñi koy doxal benn cercle lañu boo xam ni seen lépp a ngi baax seen lépp a ngi dox seen dund a ngi nëtëx te ñuy gundaantaat yow ñu fàtte la yow sénégalais bi déglu bu baax li ma lay wax sa carte yaa ko moom dong moo la desee ci droit na nga xam koo koy jox. fi la ñuy ndar keppe xibaar yi juróom-ñetti waxtu yi dañuy delloo lengey yi mami ngir mu wéyal seen émission ba jam ngeen fanaan mami ginnaaw bu ma la nuyoo kàddu